inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. ci jullit ñi ak ñu dul jullit ba ci mala yeeg lépp moo yërmande woon la ci ñoom. fi nga koy gën a xamee mooy keroog bi tubaab yi bi ñu koy jël si waat ngir mu dem gànnaar ca Daaru Manaan keroog bi ñëw soldat si boobu ñoom ab xeex lañ doon waajal xam nga koo xam waajtaay bi dañuy gis ne xeex lañ doon waajal ay junni cartouche lañ yor ay soldat si kuñ xam kuñ mën a kii buur yi ànd ak ñoom sax dañ leen wax ngeen jël seen i ngànnaay te ñëw waaye ba ñuy ñëw ci la def xasidaam gii mu tënkee rahmaanu rahim ci biir xasida gi mu wax ne rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yughni ani sharri maanaam yàlla na nga yërëm mbindeef yëpp ba ci tubaab yi may jàpp si xam nga xam ne xalqi moom génnuñ ci xam nga yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yërmande moom foofu la mën a yem te ne bu masaa dégg rek jullit boo xam ne daa am ay coona loolu sëñ Basiru sëñ mat la bi nett na bi mu nekkee ci géej gi kilifa yooyu mu déggoon ñu jàpp leen ko mel ne sëñ Mouhamad Seck moom yi ak sëñ Mouhamad Diop ñooñi bi mu déggee ne dañ leen a jàpp sëñ bi ci moo waxal boobu ne noo adduna bi sépp daa tukki ndax xam ne tubaab yi dañoo mën a rekki ngëm dañoo mën a yàq pas-pasu doomu aadama ak kii moo tax loolu metti ko moo tax mu def ci sax ay bayit yoo xam ne leen di ñaanal léeg-léeg sax fii ne jamono jafe mu def xasida koo xam ne da koy def ngir suñu borom wuññi njàqare dégg nga kon diineem maanaam loolu ci wetu xéewali Sëñ Tuubaa yi la bokk mooy jàmm ji nga xam ne moom la doon tabax réew ma ba léegi la ko téye xam nga réew yi moom ya ko wër lépp maanaam xaw na tàkk na mboolem luy taalum réew it ma nga biir Sénégal moom waaye ba léegi jàmm ngay wér di am li ko war a mooy sëñ bi dafa am doon tabax jàmm ñi yar itam dafa def ci ñoom ñuy niti jàmm xam nga Sëñ Tuubaa rek ngay dégg muy ku muy wax ne wa kullu man chatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama koo xam ni maanaam ŋàññi na ma wax ma lu ñaaw yàlla na ko yàlla may maanaam ak njégal yàlla na ko yàlla jégal fa kullu man achaa dannahu biya falyaqallib qalbahu ya rabbi koo xam ne ñaaw na ci man njort sax yàlla wëlbati xelam ak xolam ba mu xam lu wér ba ñaan ndax ñaaw njort xam nga mën na laa dugal sawara ci ab jullit waxuma laa nag nitu yàlla waxuma laa nag sayyidul awliya fa kullu man achaa wal takfini ada jamii al alamin wal takfihim adaya maanaam yàlla nag ma def ba bu mu mën a lor kenn waaye yàlla nga def it ba maanaam sama lor bu mu agsi ci kenn bu mu mën xam nga loolu ci moom rek nga koy dégg kon loolu boo ñëwoon itam ci geneen wet goo xam ne xéewal la ci mooy ni mu boolee jullit ñi ak danaa boole du koy teqale mboolem lu nar a teqale nit ñi day taxaw ci kanam loole léeg-léeg ngir yi mën nañoo teqale nit ñi waaye gis nga murid da leen wax ne yéen da ngeen xam ne mboolem ñi jiite ngir ñi samay kilifa lañ a'immati fi fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali tarixa yi man léeg-léeg mu xaw a mën a teqale waaye gis nga day taxaw fi kanam loolu wax ne man ñi jiite tarixa yëpp samay sëriñ lañ masayixi sayiduna al jilaani wa saadaliyu maahu tijaani àgg sax ci wax ne képp koo gis ba gémmiñam di génne laa ilaha illallah bul ko noonu xamal ne sa mbokk la indi itam principe yoon yi ko lu ñuy wax xidma wax na ne na ngay xidmaal ñëpp wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimin waaye wax na ne faqdim humu turran maanaam ba ci ñi dul ay jullit sax mën nga leen a xidmaal mooy lépp loo mën a def ci lu baax rek na nga ko def ak doonte ña ngi koy defal moom bul xool kum doon mën a nekk ku ne boo ñëwoon tey ci ñaan yi mu doon ñaan nga xam ne ñëpp lay ñaanal maanaam xeeti ñaan gu ne xasida yi boo koy jàng dangay gis maanaam al umma léeg-léeg mu ñaan umma bi umma nag mën naa doon jullit ñi mën naa doon bañ a doon jullit ñi ndax umma ñaari xeet la mooy ñi nga xam ne wuy si nañ ak ñu wuy seegul ummatu daawa ak ummatu ijaaba waaye gis nga baatu umma da ciy ñaan xut ummatalu léeg sax mu wax ne xut ummatal Mustafa waaye léeg-léeg maanaam mu ñaan rek umma bi aw daatukal ummata fak fi nar rukoon donte nag li ci ëpp mën nañu ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la jublu dégg nga léeg-léeg sax nga gis mu ñaan ba ñaanaale tey
damaa gis mu ñaanal tey maanaam commerçant yi commerce yàlla yàlla maanaam dimbali wal tuxni kulla fajirin wa fajira maanaam ñi nga xam ne dañoo mbirut dañ war a mel doy waar am li ñoo ak caay-caay na mel jigéen yàlla defal leen doy sëkk bañ génn ci loolee wal tuxni kulla fajirin wa fajira wa kulla tajirin wa kulla tajira anir rukuni bil adali xayri rasulin di hibatin jam léeg-léeg nga gis mu ñaanal maanaam boo leem ñi nga xam ne te ay tooñkat lañ yàlla gën a leen ci tooñ googe ba ci jirim yi xam nga rek mu wax ne wal tubashir bil yatama dawaman ansihim bi abaahum kulla xiin wa an akuna al bisra lil yatama wal fuqara il dëhra wal ayama maanaam jirim yi ak jitim yi ma ñu ñàkk ay waajur ak ñàkk dégg nga ay boroomi kër ñëpp ci biir ñaan ba gis ñëpp lay ñaan kon sëriñ bi noonu la jëmmale woon yërmande doonoon xéewalu yàlla ci kaw suuf moo tax nag nit ñi bëggoon ko lool fonk fu mu masane ñu wut si ko te itam mbooleem ñim dama jamonoonteel itam ma ne ñëpp ko daa wut si gis nañ ci jamonoom Sëñ Tuubaa daa ubbi ko woon xam nga murid yi moom seen ñàkk ubbi ko gi li ma doon wax léegi loolu mooy sawaanu Sëñ Tuubaa daa ubbi ko woon gis nañ ñu jóge makkatal mukarrama dégg nga gis nañ tey ci misaal cheikh borom dafa xaatal miskiye wax na ku mel ne Mawlaay Ahmad Tibr bokk ci surafaawu Madinal Munawwara ñëw na siyaar si ko ak ku mel ne Seyd Hamza bañ denc ci Rufisque moom it jógoon Makka ñëwoon siyaar si ko ak ñeneen ak ñeneen te ne gis nañ Baghdad Cheikh Ibrahim al Baghdadi moo tax Cheikh Ibrahima Diop Machane di ko wax ne ko ahlul madinati ma ahlil xijaasi bila nukrin atawka li suqya faydikal jaar yi dégg nga kama ataaka unaasu Shaami baada unaasi Misra gis nañ ca Liban Cheikh Youssouf Nabahani Youssouf ibn Ismaïl Nabahani mu bindanteeg moom ak wax ji ñu waxante gis nañ ci mel ne Guinée Conakry Cheikh Mouhamad Taslim mu def ay xasida bu rafet te doy waar ci sëriñ bi ak di wax ay meloom ak jikko mu ñëpp daa jokkoo woon ak ñoom dégg nga biir réew ma nag moom ak gànnaar rek li nu wër moom loolu moom ñëpp la jokko ndax bu duggee Banu Daymaan ak nga xam ne moom sax dana wax ne fu ne dama fa am ab xarit ci giir yi Banu Daymaan nee na Cheikh Mouhamad Yadali mooy sama xarit ci ñoom bu dee Tanaadixa yi nee na Mouhamad Fall wulu Mëttaali bu dee xaaji yuni mooy Ahmad ibn Mouhamad borom al Jawharul Munazam muy dem biir réew ma boo gisee maanaam histoire am doo ko wax te tuddoo ku mel ne Samba Tukuloo tax te tuddoo ku mel ne Cerno Ibrahim Kan yëpp ay xaadir lañ woon ak ku mel ne Cheikh Mouhamad Sall suñ Bamba Sall mañ ko tudde ak alqaadi ma jaxate kala ci misaal ak alxaaji Mouhamad Dramé ak ku mel ne Sidi Xuuya Kunta ak Sidi alxaaji Malick Sy alxaaj Camara maanaam mooy ñi fasante ko door a duggoon ci biir ña ko njëkk a topp dañuy gis ne waa réew mépp ko wuy si gox yëpp ñi bokk fépp itam waaw da nga ci gis dégg nga Abdoul Ghafour Mbaxaan Diop waaye da nga ci gis sëñ Modou Lam ci misaal da nga gis sëñ Samba Diarra Mbay da nga gis Sidi Ahmad Wul Desmo da nga gis sëñ Modou Galo Saw da nga gis sëñ Omar Diop da nga gis sëñ Mahmoud Mbegare da nga gis Cheikh Ibrahima al Baghdadi nga xam ne wàlli réew ñëpp ko wusi moo taxoon nag mu doon wéeruwaayu mbindeef yi doon xettalu mbindeef yi maanaam ñëpp jàpp ko ñëpp bëgg ko ku ko mas a xam rek dégg nga faw nga bëgg ko faw nga sopp ko moo tax biñ demee ba gisatuñ ko nag ñoom ñëpp maanaam jaaxle fi ne tey maanaam dëkkuwaay rek lim ci liggéeyal fi ne tey dangay xool dëkk yi nga xam ne da ko faggu defar ko def fa maanaam dundal ko si docteur Xaadim si laa gis wax na ne ci teesam yaakaar naa loo ko bind wax ne maanaam wàññi na 4 téeméeri dëkk yoo xam ni murid yi ñoo ko sanc nekk fa di jaamu yàlla ba mu nekkul dëkk ak di fa liggéey te bi ma ko mujjee gis nee na ma sax lim ci mujj wàññi ëpp na jur 4 téeméer yooyu xam nga boo gisee ñoom ñëpp moo leen digaloon kenn ku ne nga sancu dëkk fi ne sëñ Fallu Mbakke mu baax mi ci audio ci waxtaanam wax na ko ci xam nga ne ko mooy leen ngeen féexal dëkk ba te buñ demee ba sama jumaa ji taxaw na ngeen di ñëw di jul si aju di fa julli si gis nga boo gisee ndindi ak kii
ak aliya tindoori bopp yooyu xam nga dañoo xaw a rangaloo ak daarul karim ak daarul qadim ak waaye fi ngay xamee seetlug sëñ bi nag nga xam ne sëñ bi maanaam léppam daa delluwaat ci yàlla ak yonente bi nga xam ne dara lu génn yàlla ak yonente bi amu ci fi ne mooy tarixa bi day gis turam nekku ci tarixa yëpp borom tarixa bi turam da cee ne wala dëkk ba ne ci suñu loolu lu am solo la dañuy xool moom ay bokkam dëkk bu ñu ma sanc dañ ko askan seen bopp mbàkkeeg bawal mbàkkeeg dimb mbàkkeeg saañanka yooyu dañ daa wax mooy ñi sant mbàkkee dëkk jolof wala ñu dëkk bawal wala ñu dëkk jolof moom bi mu ñëwee gis nga réew mépp rek maanaam boo demoon gànnaar du Sénégal gànnaar ak fépp rek gànnaar boo demoon tey da ngay gis tigmatin ngay gis ak Maata Mulana ak lan Nouakchott Nouadhibou yooyu kenn xamul tur yi lu muy tekki réew mi itam looloo ko fees kër nangam Njaay kër nangam kër si Buxataan yooyu ngay gis waaye moom sëñ bi këram yëpp da koy delloo ci yàlla Daaru Salaam la njëkk a sanc yàlla mi joxe jàmm Daaru Salaam ak Daaru Quddus Daarul Mannaan Daarul Rahmaan Daarul Alim al Xabir Daarul Mu'ti Daarul Gafuur Daarul Karim Daarul Minan Marnaan mooy Mannaan gaa yi ko Marnaan waaye du Marnaan même fi ne Touba moom mooy àjjana nga xam ne mooy dëkk bi dajale dëkk yëpp waaye gis nga biir Touba gaa yi yiñ fa sañcaat yeneen lañ koy tuddee ay guy yu sew ak marché bu tas fi demoo noonu waaye sëñ moom tur yi mu daa tuddee yëpp dañuy gis ne maanaam da koy delloo ci yàlla daaru loolu sëñ bi lu am solo la lu am solo la loolu nag xëy na wet yooyu yëpp léeg-léeg li ma ko wax sëñ bi de maanaam da nga ko jéem a leeral wala boog yëg-yëg bi nga ci am ni mënu ko leeral ba mu leer waaye ci ngay xamee sëriñ bi si maanaam ni mu kawee ak ni mu sellee waaw loolu nag moo tax dégg nga nit ñëpp bëggoon ko ñëpp maanaam kooku ma sa xam rek da nga ko bëgg ba léegi nit ku ko xam faw nga bëgg ko mag ñi boo gisee amuñu woon ci moom sago mag ñi lépp nga ci woon jàngoon nañ ba jeexal téere yi maanaam mboolem xam-xam booy jàng fi ne nii daanaka mën nga ne mag ñi jàngoon nañ ba ci xam-xam yi adduna yi gis nga sëñ Mbàkke Buso nga xam ne jumaa jee moo ko natt te biñ nee ba xam-xam ñëw ñuy nattukaay yi maanaam lam nattoon ak lim natt li benn la dara wutuwu ci xam-xam yi yëpp lañ daa jàng géeju ci xam-xam yëpp sëñ Mbàkke Buso daan wax ci ñaar fukki xam-xam ak nangam mag ñi ci des it noonu yi waaye ànd ak loolu lépp li taxoon ñu bëgg ko nangu ko mooy Sëñ Tuubaa day maanaam day nit koo xam ne leer gu yàlla daane ci moom yërmande yàlla daane ci moom daa jëmmal yërmande yàlla jëmmal leer gu yàlla te yàlla mbindeef yi maanaam seen ruux yi yàlla lañ bëgg waaw maanaam ruux moom boo amee sago ci yàlla rek daa feebar nit nga xam ne jëmm ji boo amee sago ci yàlla rek daa feebar boo amee sago ci ñam yi bopp daa feebar moom jëmm ji maanaam jëmm ji xam nga day bëgg lekk yi bu demee ba soof ko mooy dafa feebar moom xam nga waaye bu wéree day bëgg maanaam lekk yi du ko soof ruux noonu la demee ci yàlla moo tax kon mag ñi biñ demee ba gisatuñ ko loolu moom xam naa beneen waxtaan lay doon loolu moom moo tax lu ne xew na boobu nag la adduna géey sëñ Moussa nee na barke ba dem na maanaam barke ba adduna ba keroog nga dem yàlla fayal na ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulilah jërëjëf Mbacke am na solo moom sant nañu baax a baax itam waxtaan yi kawe na lool dëgg yàlla daanaka moom mën a dem kenn doyul daal mën naa kenn doyul ndax wax dëgg yàlla fi ñu doon yóbbu am na solo lool te it macha allah ñaan suñu daal ba yokk xam-xam bi yokk fan yi lool te it ni ko sëriñ waxee rek bu nekk jotaay bi njëkk waaye ay jotaay toppaat ci incha allah ci dëkk bi إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه